asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi ziar baax mbokk jullit yëpp di leen màggal leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm ak salaam te bàyyi leen si jàmm ak salaam ci barkeb Cheikh Modou Moussa Fall Abdou Sakkour fas yéene andi leen ci xamle bu ñu suñu borom subhanahu wa taala dimbalee ci soxna Jaaratullaahi Bousso mi waajal ku tedd ki Seexul Xadiim soxna Jaara Bousso waajal bu góor mi ngi tudd Sëriñ Bousso Awa Mbaye soxna Asta Walo Mbàkke moo waajal bu jigéen doon koo xam ne mi ngi sëtu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom soxna Jaaratullaahi Bousso sët la ci yonent bi loolu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana tudd na ko si téereem bi ñu tuddee Irwaa'ul Nadim si bi nga xam ne askanu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Bousso Awa Mbaye mi waajal soxna Jaaratullaahi aw askan mi ngi càllalu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Jaar nag mi ngi feeñee jamono Jolof si dëkk bu ñuy wax Golléré Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana andi na koy ba tey ci téereem bi di wax ni foofu lañ cosaanoo ñoom waa askanu Bousso bi sa Golléré muy sa Fuuta waaye nag foofu lañ jógee ñëw Jolof si barab bu ñuy wax Bousso bi foofu la soxna Jaar feeñee jamono am ñuy wax ni Mbàkke Bawol la feeñee jamono waaye li gën a wér moom mooy Jolof sa Bousso bi la feeñee jamono atum 1833 atum junni ak juróom-ñett téeméer ak fanweer ak ñett ci juddug Yonent Yàlla Iisaa alayhi salaam de si atum gàddaay gi nag du sore 1249 1250 at moom si la feeñee jamono moom soxna Jaaratullaahi Bousso mi ngi am ba si wàllum dal jàng alxuraanu karim lu am solo lu yéeme lu si am mu waajur bu góor li nga xam ne mooy Sëriñ Bousso Awa Mbaye moo wax nañ ne moo ko jàng alxuraanu karim ba mu mokkal ko fekk ni waajur bu jigéen bi soxna Asta Walo Mbàkke jàngalkat la woon waaye moom bàyyam nañ wax ni moo ko jàng alxuraanu karim ba bind kaamil bu sell te boobu wax nañ ni ñu ngi toll si fukki at moom soxna Jaara 10 ans ñu amee 10 ans la bind kaamil alxuraanu karim ginnaaw gi jàng na xam-xam mboolem xam-xam diini yëpp comme que mboolem doomu soxna yi baaxoo defee kon jotuñoo takk maanaam ci ñu am ñaata at la dal wàllum jàng alxuraan waaye mel na ni neen bi mu amee 10 ans la bind kaamil mel na te lu ko wattu lool